professeur maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay sëñ Pape. ñuy nuyu itam ñi ñuy suivre ñëpp ci vidéo bi. xam naa vidéo bi moom droit au but la rek. voilà muy professeur. man su ma bëggoon tey xool jinjeer daal bëgg cee business. man lan nga may conseil. waaw li ñu lay njëkk a conseillé Pape. mooy que ni ci ñetti point wala ñaari point. benn bi mooy. dem di ko jëndi di ko ñëw di ko jaayaat. comme commerce comme ni ko gaa ñiy def rek. jënd jinjeer. ñëw di ko jaayaat muy bi ci njëkk. su fekkee loolu mënta nekk. wala bëgg nga xaalis bu gën a bari loolu. mën nañ laa yebalaat ci culture jinjeer. maanaam bay di ko bay. te bay bi mën na nekk Sénégal. si dañ koy bay dañ koy bay. mais nag ñun bariwul ñu ko fii bay. mais pour nit ñi xam ni. dañ koy bay. ni ñuy bayee yeneen gerte noonu lañ koy bayee. mais Sénégal nag liñ ciy bay bariwul. donc loolu aussi ku mu neex kon mën nga indi sa plantation. boo xam te ni jinjeer ngay bay. di ko jaayaat commerçant yi ñoom ñu koy jaay. donc loolu mën na nekk aussi. donc mu nekk deuxième point bi. troisième point bi. su la neexee nga transformer ko. transformation bi soit nga jëndi jinjeer bi ñëw transformer ko. wala nga bay ko ba pare. transformer ko. transformation bi ci njëkk mooy poudre jinjeer. léegi nit ñaa ngi koy utiliser bu baax. yaa jinjeer bi nga jël def ko poudre. loolu mën na nekk. di ko jaay ay kilo ay livre ay par takk yaa xam. mais loolu aussi nit ñi ñu ngi koy def. donc transformation boobu bu ci njëkk. beneen transformation bi mooy nga def huile essentielle. comme bi ñu doon waxtaanee. nga def ko huile essentielle jinjeer moom it di ko jaay. moom it mi ngi dox. donc loolu aussi bokk na ci transformation yi. donc yooyu daal mooy yi nga xamante ni moom. bëgg nañ ko parce que jinjeer dafa nekk loo xam ne dafay dox Pape. dox na si dafa dox. dafa dox mooy jus de jinjeer mi ngi fi. ci transformation yi la bokk. bu la neexee nga defar si jus de jinjeer. am na ñoo xam ne bëgg nañ ko lool. am na ñoo xam ne bëgg nañ bu weex bi. am na ñoo xam ne bëgg nañ bu léger bi. am na ñoo xam ne bëgg nañ buy ànd ak ananas exemple. donc jinjeer tamit day ànd ak bu jus de buy. mën na ko boole boobu donc gis nga kon jus bi boo fi ñëwee rek. économiquement nit ki mën na ci liggéey. surtout sunu mbokku jigéen ñi nga xam ne bëri ñu ay activité c'est-à-dire xam nga dañuy wax tey. ki mu engagé xëy na mooy ki am ay millions bëgg ubbi ay projet am. mais ki nga xam ne xëy na amagul départ. mais mën na jënd moom kilo benn kilo. waaw jinjeer. dafa sakkan. wala liibaru jinjeer. te loolu yomb na. defar ko jus. commencé di jaay 100 francs 200 1000 francs. wala 2000. bu jeexee mu jëndaat jaayaat. léegi jus de jinjeer boobu. mooy li ñu la wax sax mën a def jus de jinjeer boo xam ne c'est concentré. mu nekk sirop de jinjeer. nga xamante ni moom daf ko jaayee lu cher. léegi ki koy utiliser moom da koy day jël tuuti rek dolli wàcc ndox. mu nekk jus bokkut jus bi sirop bi mooy gën a far mooy gën a concentré wu. donc mën na ko transformer en sirop de jinjeer. mën na transformer def jus de jinjeer. jus de jinjeer yooyu mën na ko def ñaari façon jus boo xamante ni c'est un peu concentré moom bi nga xam day xaw a wex. ak bi nga xam day oyof day. comprendre ak bi nga xam ne da nga koy mélanger. léegi bu la neexee nag foofu mën nga def jus de jinjeer boo xam ne day ànd ak ananas. jus de jinjeer boo xam ne beneen boo xam ne day ànd ak buy ainsi de suite ainsi de suite. donc te loolu bu nit ñi bu la ci xamee Pape di nga dem ba ci mariage yi gis nga léegi jus bëri na ci. bën nga leen di defaral seeni mariage ak yu demee noonu. ba ci tudd yi sax am na ñoo xam ni bu ñu tudd léegi da nga koy commandé. dañ koy commandé di ko defaraat. donc bu la ci nit ñi xamee. dafay baax. donc dafa nekk produit boo xam ne dañ koy utiliser ci épicerie. ñiy defar gâteau yi dañ koy utiliser. ñiy defar farine kii nu mu tuddati daal alimentation yi. dañ koy utiliser ñi nga xam ne épicerie yi ak pâtisserie yi yëpp. dañ koy utiliser. bëri na ci yu muy def quoi. ci yu muy dem. donc bu ko defee nag mu nekk produit boo xamante ni moom boo koy jaay daal vraiment économiquement. nit ki mën a ci liggéey daal. bi loolu yaakaar naa doo ko déggandoo te du lu jafe. du jafe waaw même bay bi nga wax sax nit mën na ko exploiter bu fekkee zone bi mu nekk am na suuf. suuf soo xam ni am na bu disponible. mu nekk foo xam tam ndox mu ñu arrosé disponible na fa. nit ki mën na ko commencer ak peut-être benn 25 000 francs wala 50 000 francs mu démarrer. waaw bu dee am na espace am ndox. effectivement waaw voilà kii bi rek lay jënd pour planter. defar doom yi rek lay jënd. ok waaw mu ngi jinjeer bi te jinjeer bi si boppam moom la ñuy saxal. rek jinjeer bi ngay jënd nii di utiliser. moom ngay jël suul ko mu meññ ab garab daal di multiplier wu ci suuf racine. même parfois boo demee ci jaaykat yi reen la quoi. waaw boo demee ci jaaykat yi sax parfois da ngay gis yoo xam ne sax ñu ngi commencé sax noonu yu bari moom ngay jël kii ko comme pomme de terre rek. comme pomme bi waaw reen la ñoo bokk nuñ koy kiyee. jafewul daal jafewul
léegi nag loolu nit ki bu ci demee tey ba am ci benn expérience bi comme ni nga wax noonu bu commencé 5000 francs 25000 ba yàgg ci mën na ci def ay hectares te jinjeer ñun lu ci bëri ñun dañ koy jëndee dañ koy jéggaani bu ko defee su boobaa nag nit ñi bañ a yàkkamte rek jeune bu ko dégg nga bàyyi ko xel waaw soo amee possibilité exploiter nga exploiter ko ba pare bañ a yàkkamte parce que leen lu nekk tamit da nga koy tarbiyewu waaw ba résultat yi ñëw waaw mais bañ ne rek damay dugal jinjeer bi léegi balaa 3 mois damay gagné ay millions non da nga ciy nekk di ci nekk ba nekk ci ku dëgër ku am expérience ku nit ñi xam ngay soo commencé di gagné lu nekk commencement bi da ngay def ndànk tout début est difficile voilà waaw mais léegi nag man yaakaar naa booy ku leen doon formation boobu nga leen war a defal formation wu def ndànk waaw loolu mooy suñu problème nit ñi dañoo yàkkamti Sénégal loolu mooy suñu problème yàkkamti boobu moo tax duñ dem ñëpp bëgg nekk millionnaire léegi waaw même tey Pape boo tegaloon nit ki benn projet boo xam ne d'ici 5 ans ou 10 ans mu nekk millionnaire du ko suivre ba mu wóor na ko ni d'ici 5 ans day nekk millionnaire mais daal lay saa 5 ans bëri na de. si loolu lay wax 5 ans. saa 5 ans du ko fi xaar te pourtant da ngay toog rek 5 ans yi passé sax. xool da koy bañ a def. waaw 5 ans yi jot. gaal mu nekk situation ba nekkoon. ba mu nekkoon waaw mu leeralee kon 5 ans yi su doon maa ngi def affaire bi kon du ma nekk situation bi. kon perte nga 5 ans da ngay perte kenn ku ne mën nga xool sa bopp rek nga xool 5 ans ci ginnaaw. fi nga nekkoon ak fi nga nekk tey. waaw am na décision yu bëri soo ko jëloon 5 ans ci ginnaaw. ren situation bi nga nekk mën nga ko weesu nga ko bu yàgg. waaw lu ku nekk sa bopp doy na la misaal. bu nekkee di layamee nag. xam nga occasion yi am benn yoon rek lay présenté. kon nag yéen ñuy suivre kenn ku si nekk rek. da nga fexe ba occasion bi nga xamante ni moo war a defar sa àdduna bu présenté moo bu koy nga bañ koo dàq bu ko dàq waaw boo ko dàqee rek ñëwaat kon professeur ñu ngi lay nga tàggatoo ba jërëjëf am na solo ñu ngi jégalu ñëpp nag ci guddal bi mais yëpp ay conseil la rek pour nit ñi bëgg tekki daal buñ sañoon daal li ñuy wax rek ñëppay wër ñëppay am waaw loolu nag ku la ko yéene defe naa ni yéene wala lu bon bëgg nga am bëgg nga wér kon nag lépp lu ñu fi wax rek pour loolu la bu ko defee nag bu fekkee juum nañ ñu ngi jéggalu comme Pape mu koy waxee rek waaw mais daal jóguñu pour vexer kenn wala pour xas kenn wala pour nangam kenn lu baax daal moo ñu tax a jóg waaw ku bëgg du baax daal ñu ànd ceeg yow lu bon nag moom tax ñoo jóg waaw nekkuñu fi tamit di gaaruwaaleeg di xasanteeg di tontu amuñu jot boobu waaw lépp loo xam ne positif daal lu mën a dégg sama benn paa bu nekk fële nekk Louga waaye Diagne Mamadou Diagne tamit ay vidéo wax ci di chronique si actualité mu def benn vidéo kenn xam naa dafa lire ay commentaire am ñu bëri di ko ci xas quoi parce que xam day wax ci politique mais day wax nag yu baax quoi day yeete tam yooyu mais nag xam nga gars yi rek moom toujours ci politique boo ciy wax da ngaa far bi da ngaa far bi effectivement léegi mu def vidéo nag di expliquer ñooñu waaw bugg leen ku leen wax dëgg ma ne daal góor gi dina sonn noonu yii xool defal sa aqulaay taala sa digganteeg yàlla waaw da la leer ni yow li ngay wax loo gëm la dëgg la ci yow te lu baax nga ci jublu après ñiy commentaire des fois tamit di la wax yu négatif boo leen bëggee topp la sëñ Cheikh doon wax ñi doon dem tool fekk gars yi ci taatu garab ga naan leen nañ dem tool ñooñu naan demuñu nañ demuñu ba jant bi sox ñoom ñëpp ànd ñibbi kër yi moo lay daal waaw ñu dem doo dem moo tax jaru ko de voilà yow sa diggante ak yàlla rek na la leer ni lu baax nga ci jublu lu baax nga yéene nit ñi te lu baax ngay wax di ko def mais nit ñi di commentaire di xas ak di saaga boo doon jàng alxuraan sax nga lii commentaire yi da nga suñu saaga waaw ni nga ko jàngee baaxul rek waaw jeex kon professeur ñu ngi lay remercier jërëjëf sëñ Pape di remercier ñi ñu doon suivre ñëpp waaw ñi leen jox rendez-vous semaine bii di ñëw ci yeneen vidéo incha allah vidéo yi nga xam nag dañuy waxtaan lu jëm ci ay feebar semaine prochaine mooy dernière vidéo yi wax ci ay feebar yeneen vidéo ñi def yëpp ci ay garab la ñuy wax suñu nekk garab nag garab en tant que garab guy meññ am ay xob waaye nag garab en tant que garab ci ay problème garab ci saafara ay problème waaw mën na jëm ci yeneen lépp loo xam daal lu nit mën a sukkandiku la am solution ci wér-gu-yaramam ak ci naataangeem rek suñ ko xamee te mu baax dinañ ko wax waaw dina gën a yaatu daal voilà incha allah yaa ngi may bëgg a dugal nag ci beneen domaine incha allah yàlla baax na surprise la waaw surprise la bañ egsi ci incha allah jërëjëf mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ana ñi bëgg seen doom jàng alquran ju sell lool waaye itam ànd ak yarub lislaam bu wér lool daaray alquran yi nii ji wuyoo daaray Serigne Modou Gueye Pire nekkoon jàngalekatub alquran bu ñu ràññee woon lool waaye itam njiitu daara ji di wuyoo ci ki nga xam ne moom moo di docteur Ousmane Ndiaye
Ndiaye nekk itam ku ñu ràññe lool fii ci réewum Sénégal moo waral itam mu taxawal daara joo xam ne nag dafa fas yéene jàngal gone yi waaye itam yar leen ci diine ak lislaam mu nekk itam daaray alquran joo xam ne daaray internat la maanaam gone yi dañuy nekk ci ay conditions yu baax maanaam daaray moderne nag boo leen ko déggee mu di daara joo xam ne gone yi dañuy nekk ci ay bonnes conditions waaye itam di lekk bu baax ci noone itam am nekkuwaay bu baax boo xam ne dañ leen di toppatoo lépp loo xam ne soxla nañu ko waaye itam ngir ñu mën a jàng alquran ju sell lool te wér loolu itam waral docteur Ousmane Ndiaye di xam la ne classe bu nekk 20 personnes rek lay daal di jër ngir gone yu mën a nekk ci ay bonnes conditions ñoo ko déggandoo daw leen gaaw yóbbu seeni doom ñu jàngal leen alquran ju sell lool te wér waaye itam di leen xamal ni képp koo xam ne itam bëgg nga sa doom jàng boo ñëwee da ngay daal di def sa inscription 75 000 francs waaye itam képp koo xam ni bëgg ngaa def mensualité 50 000 francs rek ngay daal di joxe ngir sa doom mën a jàng alquran ju sell lool te wér képp koo xam ne nag bëgg ngaa jokkoo ak ñoom wooteel ci 77 536 83 85 di leen xamal ne itam daaray Serigne Modou Gueye Pire dina daal di taxaw bépp dongo boo xam ne nag amee nga jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram maanaam ci mpaj di leen xamal itam daaray alquran ji nag ma nga nekkee foofii ca Niakoulrang foofii ca kër Ousmane Ndiaye